na baale moom kay moom la engagé Bassirou Diomaye Faye day baale na baale moom la engagé waaye ndok bañ xàmmee ñoom liñ mën a baale ak liñ mënul baale te liñ mënul baale bokk na ci alalu askan bi nu sàcc liñ mënul baale mooy ki nu rey doomam ñu bëgg a baale à sa place mënul ne ay réew mi daal day doog a neex mosoon naa mettit am na ñoo xam ne mettit boobu wallaay asi mës ñu cee yëg tar fatal ay ni moo tax lu bëri mën naa yomb ci ñoom maanaam pour war la jamono dina toll ci mettit foo xam ne ñenn ñi dinañ ci mucc goo xam ne après dañuy soofantal banaliser yenn affaires yi pour illustration jamono métti woon na ci man métti ma jàpp fi benn jean bu bëla sol ko sol ba wóom yi déchiré wu sun borom suturaal ma jean déchiré xew ma ne ko ana waa wàccaguma la maag yow ba sa xottaat yi teppeeku ma doog laa ba loolu amul forcé lépp naturel xam nga am ngeen 2 minutes seen taa am ngeen wallaay agi merci beaucoup gis nga jubal jubbanti gii di ñetti si jubal jubbanti bi mu ñëw daa naturel mu nekk ñetti baat yoo xam ne si wallaay agi barke gi mu maanaam ni mu barkeele foo ko natt weesu na ko amul kenn ku ci am objection daa ñëw à son heure nekk lu naturel nit ñi di doxee mu fekk ci nit ñi doon doxee nu ni mel maanaam ñi ko incarné nekk ñu jub di jubal tey jubbanti kon lii c'est très très naturel maintenant lii sama problème mooy ku nekk force ab jus ñëw bëgg cee dolli ñii naan zembre ñii naan juboo ñii naan jubal jeebaane ñii naan jubal jubóole astafurlah s'il vous plaît est-ce que seen jus yooyu du ngeen wut lu ngeen ko booleel comme yéen foofu la toll ci yéen te nangu leen ko ngeen fexe doxee noonu te bañook sunu jubal jubbanti gii wallaay agib ñu dund ko cons ko incarné ko te bañ cee yokk lenn lu koy xajamal nañ ñëw ci juboo kan nag kan ñooy juboo ñun Sénégal de Macky Sall la ñu tooñ te mën fas yéene wu ñoo jubóog moom dañoo fas yéene fexe yoon teg ko yoon ni muy te doon tegee nit ñi ay yoon jubóog moom pour lan ñun xuloowuñu ak moom sax yoon la yu xulool réew mi ñun xuloowuñu kenn ay nit a am ak problème yoon buñ dee juboo nañ jubóog yoon ñun suñ yoon nekku ci jubóog jubóole leneen li ci des nag ce sont des valeurs ay ngëm-ngëm te ku ci nekk nit ñi amee différence ñun ci personnes yi noonu la amee une diversité ci incarnation yi nit ñi di incarner des valeurs ak des trucs ku mu neex kat nga dem ànd ak waa APR waa Benno Bokk Yaakaar ñi doon maltraité ñi doon rey ñi doon sàcc nekk ak ñoom ànd ak ñoom di liggéey sa liggéey du tax nga dekk ku bon man gëw ma ne bokk xaritoog ku nekk waa APR wala jubóog ñoom def na nit mu nekk nit ku bon non loin de là fii ne nii nekk xaritu Macky Sall ça ne signifie pas que nit ku bon nga bëgg Macky Sall ça ne signifie pas que nit ku bon nga waa APR yi yoroon ay responsabilité ànd ak ñoom nekk ak ñoom ay xarit ak di demalante ak ñoom dikkalante ak ñoom ça ne signifie pas que nit ku bon nga wala juboo wala mënoo yor li ñu la jox waaye dañoo war a nangul ñi nga xamante ni si ni ñoo doon dund li gënoon metti ci oppression bi amoon ñu bàyyi leen ñu fas yéene garder liñ garder seen xol ba kañ la justice di def liy tax ñu def ñii def seen deuil
ñii mën a libéré wu ñii mën a féex ñii seen conscience mën a tranquille mais mënuñoo jóg ku waddee fële ñëw lagar-lagar rek sa jus minuscule ñëw fii daan nañu kët bëgg ñoo imposer ne dañuy jubóog waa APR ñooy réew mi dañuy jubóo mukk lii mën a enclencher xaw ma déclencher na ko gone yi waxe lii nga xam ne si mooy mën a stimuler lii tax nit ci ñun ñii ñu jubóog ñi fi nekkoon mooy que ne justice su Sénégal def liggéeyam ñu délimiter les responsabilités wala boo xaw ma situer les responsabilités ku ca nekk la nga ci amoon comme responsabilité nit ñi xam ne yaa ko def moom nga yelloo ñu teg la daan bu ni toll bu ko defee ñi nga xam ne ñoo doon dund métit yi waxuma ñu ko dund mën nañoo jubóog ku ne ñoom mais ñi ko doon dund nekkoon au cœur seeni njaboot ñii seeni njaboot dee ñii seeni doom dee ñii seeni doomi laago ñii ñu tëj seeni doom ñii ñu yàq seen liggéey ñooñu ñu bàyyi leen leçon ñoom ñu xam kañ la ñuy mën a juboo ndax kat wax jee fi nekk kat waaye ki yor sa kilim yor sa 4x4 dafa yekk sa salaire di liggéey sa liggéey sa lépp di dox neex lool yow mun a lool nga juboo ku ne ci réew mi kat mun ngaa bañ a amati noonu ci réew mi de waaye ku mel kee nga xam ne ay awraam doxatul te mu xam ne Macky Sall la ko njabootam ñoo ko teg boo ko bëggee da ngay forcer da ngay jubóog Macky Sall par force wala jubóog Antoine Diome ak ñoomin seen ma ne danga koo yàpp te yaa ngi koy tooñ une deuxième fois bàyyi leen seen caaxaan yii réew mii li ngeen fi bëgg munul ne yéen a ngi nekk ci li ngeen war a nekk am na loo xam ne jotu leen koo dund rek bëgg ne forcément nit ñi dañuy jubóog ñi leen tegoon naqar yi fi ne ki nga xam ne doomam dañ koo boom ci lii xewoon ci réew mi kët nga boo ko bëggee jubóo leeg Macky Sall mii da nga koy rey waaye du jubóog moom man mii jooy yi ma fi Macky Sall teg lu métti yi ma fi teg maa gën a néew lu ma dund ci patriote yi tëju ñu ma jàpp ñu ma maltraité wu ma kenn bundu xotaalu ma torturé wuñu ma waaye yàlla suñu borom laay mën a waatal ne Macky Sall ba nii may wax ak yow moom ñi mu àndaloon doon def ñaawteef yi ci Sénégalais yi mënuma koo baal tey mënuma koo baal suba mënumaa jubóog moom tey mënumaa jubóog moom suba tant que justice deful liggéeyam ñu délimiter les responsabilités fii laa ci toll keneen ku mu neex nag amal xaritu APR takk fa jabar def fa lu ne ça ne signifie pas pour ñun bokk ñu conscient ça ne signifie pas ku bon nga ça ne signifie pas que naroo liggéey ça ne signifie pas que ne kii woo waaye nag kantaa ñëw nag moom yenu sab jus ñëw tuddee ko juboo léeg jéebaaneeg xaw ma loo ko mën a tuddee ñëw na da nga koy dool suñu jubal jubbanti gii moom duñ ko nangu moom kuy jubool kuy baaleel Ousmane Sonko na day baale na baale moom kay moom la engagé Bassirou Diomaye Faye day baale na baale moom la engagé waaye ndok bañ xàmmee ñoom liñ mën a baale ak liñ mënul baale te liñ mënul baale bokk na ci alalu askan bi nu sàcc liñ mënul baale mooy ki nu rey doomam ñu bëgg a baale à sa place mënul nekk Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye ñoom dañoo des ne dañuy baale ñoom la engagé ay nit yu baax rek waaye ba tey jii xam nañ liñ sañ a baale ak liñ sañtu baale bokk na ci alalu askan bin sàccoon doon ko pas def ko ci yeneen i compte yóbbu ko xam nañ ne mënuñu koo baale moo tax ñu ciy woo ku ne di ko tëj xam nañ ne it mënuñoo baale à la place de kin boom doomam ki ci ñàkk ay awraam ki ci làggi ki ci patt ki ci ñàkk liggéeyam xam nañ ne ñoom amuñu maqamam baale à leur place moo tax ba fii ne ni sañuñu koo baale te justice dina def liggéeyam kuy juboo nag mën ngaa dem juboo yow sa bopp kuñ ci gaañ wala ñu rey sa doom bu la neexee nga yolleeku dem baale juboo ji waaye duñ ko imposer nag la masse na leen force da ngeen di juboo ndax nangam ak nangam réew mi juboo mënu fi am tant que justice def liggéeyam ngeen baal ñu àq Macky moom tëj rek mooy li gën a sedd liñ ko def tëj moom ñim àndaloon asalaamaaleykum